politique bi ñu teg ci àddina bi moo indi lii quoi pauvreté mooy li ma toujours c'est provoqué moo indi problème mu àddina yi nit ñi luppe seen mission mais ku ci nekk fa la yàlla wàccee la lay teral ba bi ngay dee la lay dundal ma nga fa su la rëccee c'est parce que da nga ko bàyyi dem yóotu ji leneen quoi te yàlla buggul mu may la ba pare nga bàyyi li nga may topp li keneen am parce que maye na ba pare quoi sénégalais nag dundam noonu la. kon yàlla ñëw na dootul ñëwaat. non ñëw na dootul ñëwaat mais Sénégal li fi nekk ci ay ressources. mais gars yi dafa mel dañu bëgg yàlla tegal leen sur le plat. non xam nga tey mooy li ma doon wax. ne la boo jógee France avion jëlee la France indi la aéroport taxi jëlee la aéroport indi la sa buntu kër ma ne loo imbécile war nga mën a dox diggante kër gi ak sa néeg. Sénégalais moom noonu la ko yàlla defal sur le plat am nga gaz am nga pétrole am nga géej gu baax am nga fleuve bi gën a neex ci àddina yi àddina bi nga xam ne tey bu la neexoon doo xaar nawet pour bay am nga uranium am nga phosphate am nga ay wàlliw am nga ay intellectuel am nga ay jeunes am nga jeunesse yu déterminé am nga jant buy génn plus de 10 heures de temps am nga lépp te mënoo bouger léegi nag li la tey bouger lan la Sénégal cat jàppul leen aussi parce que xam nga lu tax mooy li may wax mu luppe seen mission mooy yàlla teral la tegal la bool ngay xaar mu tibb sexal la yàlla du ko defal kenn yàlla bay sa tool bu la yàlla indilee taw indil la àll bu yaatu yow yaay dem ji jeex mais yàlla du la indil taw ndox mu neex nga naan non damay xaar mu dugal ci gerte gi mu sax mu récolter ma ko fekk ma sama kaw lal jox ma ko déedéet sénégalais yàlla ñëw na du ñëwaat teraanga yi ñu ngi fii ñu toog ba pare torox